محمد نك ما شاء الله سامونا كولر غوغو بس صفي بابام كون نك يوي ييب اي نغنل لا يو خامني يالا موي كيكو كو يانكي وال جامبي لوك لا بور جوخ بوبام بانيه اك كرانغا جامبي لوت لا بور تك بوبام نخار ولا فتنا واي كو بغول باخ دوخ جيم تي لو باخ فوكو غا ام لو باخ بو دوخي جوف تي سافان بايت سافان باغي خام رك كون داني نون ني جوخي اي ميساج رك message yoy lañ bëggono wax ndax xamna talibé yu bari bëggon nañu jël ay cadeau waye ku ci jël cadeau do rombu na momat mo baax développé nak mom lu baax dem na nak tay ci bour bi ko gëna baax bour bi nga xamne daf na bo defé ben bu baax ma fay la ko fukk ba témèr ba jurom ñaar témèr ba lu ko sopp mom yalla lu sopp yalla nak ba du ko gis kan du ko dëj mo sa toxu ci xolam do adama message bu mu jibi dañu wara la xaar ba pare ñu wax ko ndax wax waxat lañuy bañ njabot bi ñu ne suñu yëkëte jotaay bi yewé nañ ñëpp nañ dindi bâche bi nañ delo chaise yi nañ ñëpp delu ndax xam nañ jamono nim démé message yi dal mom lañ waxon na lañ ko jottalé ñu ngi sant ñu ngi gërëm assalamu alaykum wa rahmatullah né mo ngi nuyu ñëpp né mo ngi sargal ñëpp di sigreo kër mom Alhaji Abdoulaye radiyallahu anhu ñëpp téw nañu walaw nañu seen téw nañ wa kër bay radiyallahu anhu dëkk bi yëpp daal téw nañ kenn dëkk واكر مام الحاجي بابكر نيس واكر مام محمود واكر باي سري عليو نيب تيو نان دك بي ليكو وور نيب تيو نان بيس بي نيميتي وون نتي نيوم توب واي بين لين كيسه seen xel dafa dal lépp xooyof ci ñoom ndax dañoo ñëw xelu ko waaye buñ leen ko bàyyee woon dana metti lool ne ñii na tereb moo ñu boole mam Alhaji Abdoulaye moo ñu boole radiyallahu anhu ne Baye Bachir Niass mii bu fi teewe moom kenn rek mën na nekk sango jotaay bi ndax Mahmoud mooy xaali ne kër gii ñu dëkk tey Baye Mahmoud moo ko moomoon ne bi moom xaali ñëwee gàddaay topp baay daf na ko xaali ñëwee nii yow fu ma nekk foofa ngay nekk moo ko jox kër gii loolu
relation bu yag la ndax mom adi yaayam bi gene adina sen bayyi jito motax bu nit ñi toge il faut ne mu gërem ko xamal nit ñi hit ni mu mel ak ñawot gi ne mu gi gërem it wa kër mom aladi babakar ndax mom ak mi boko fété ba ci bir mom aladi babakar moy mama mama hadi mama la kon mo am ñaar ci ter mom aladi abdullahi lolo nak bu mel melo kanam bax gi dara ñu jaxal lolo Sous celle, tu la gagnes pour celle du gagné. Comme maman, aïe du con, qu'un de collègue, faut que je l'ai. Nous de content l'or, de santé à la alhamdulillah, de gremit, wangouliba. Ndax kollere bu yagala ñoom ak fami bi kollere la boo xam ne moom Aladi Abdullahi radiallahu anhu moo ko takkewoon takkewoon ko ci haadel muhaas ba ba suñ jonn yàlla tey jii kon ñu ngi sant yàlla luñ ne rek ñoom ñoo ko ca buñ amé luñu neex gis leen buñ amé safaanit gis leen kando bu rafet lañu hand ak fami bi ñu ngi ñaan yàlla kando gi yàgg lool bi jaay nabil mustafa sallallahu alayhi wasallam ñu ngi gërëm it waa pasi ndax ñoom moom aladi ci lañ jàppoon gannaaw gi ñu jàpp ci bàyyi bàyyi yan kii wan leen mam haadi te ñooñu moom mag dafa amoon ak ñoom relation bu xóot a xóot ne ñoom ñii luñ waroon a dox rek ñoom ñii luñ waroon a dox rek moom mag dox na ko ba def ci lu ëpp sax loolu ne il faut mu leeralal ko nit ñi ñu ko bàyyi ba su waxee rek ñooñu luñ ma sa xewle rek ma mag mu nga fa te gën fa it kon sant yàlla na ñu ngi gërëm it ay soxnaam jàppale nañ ko toppatoo nañ ko ba lépp rafet kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla luñ fi xam rek yàlla na barke ay baat yu sew la rek bu bëggoon ko cee sànni waaye mu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di jox imam rahmatullah mbudi ba a sigi tuddi ne ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñu ngi ñaan yàlla mu yoonu ci suñ musiba ne alquran nag moo wax musiba waaye ñun ñeen bàyyi day amuñu musiba lépp lu dikk rek ñun santee nañ ko yàlla bu ñu dundee sant nañu yàlla buñ deexee it sant nañu yàlla ndax yàlla mooy ki ñu bindoon moo ñu soxla it jël ñu loolu musiba xamut ci yoon de xam ngeen alhamdulillahi rabbil alamina ne mu ngi yëkkati kaddu gi
تندغال الخليفة الشيخ إبراهيم با أقوان غودي با ييب أقوان دوكمان ييب دي دغال واخي باي آدمي تاريخ بو غودو لا تي الله دي ماس تي الله دي ماس ak bay adi ay toutan kelo won ni bal ko hak alhaji salum diane moy ni jaay alhaji mas alhaji mas wéré bi hon lol alhaji salum alhaji makhtar bu njaay njaay dem ci mam alhaji abdullah radiyallahu anhu fekke hote bu hote won ci diine la bu ñewé mam alhaji salum munako mas alhaji abdullah mune ma gis de amna lako yalla may borom xam xam la mam na faj lu neet te yow da nga wéré bi kay nga dem fofa fekke xamone na fukata juromit rombo bu fekke ne xamone na fukata juromit rombo ko bam ñewé mam alhaji abdullah radiyallahu anhu nako adi bokalam maslaw nawet bi ñew na defar ne qadir fi na ngeen hand te jappante Hande bobu yagna 1865 ci jamono 1865 ci la aladi mas du duhon ci la aladi mas du duhon lolou xam ngeen ne yagna de kero bi alhaji mas genné hadina bi alhaji mas genné hadina bay adi jeulina soxnam yor bay hadi jeulina soxnam yor ko lu reey la lolu lu reey la kero bo bis yalla tay musuñu teggi keur gi ci dundal ay domam ak jet ci dundal ay domam di bay as jetu ak bay jetu ak bay lepp luñ dan xeq ñokay bok ñokoy bok yalla demé len ñom yalla demé len ñom bay fi sen jabot ku ndaw ñu def fi handang jabot ak alhaji salum ak alhaji mas ñu handang jabot ak alhaji salum ak alhaji mas cheikh ibrahim mi tok cheikh ibrahim ba mi tok nagi gam yi ci muju bu mané ko nagi de doyna de wala mune ma xamaguma bu ma yobbu ci kët bi bim na ko nak yi de doyna de wala mune ko xamaguma bu ma yobbu ci kët ga te duma fa ray nak ray joxuma len nak te duma fa ray nak te joxuma len nak lolu ko la re la nek bi bayam nekkon ci lañ ko duggal ba legi mu ñew nak ci mamat li as jetu henu won bay jetu henu ko mbay henu ko ci ay hitte ak masla mod jetu wacut ci dara fatte wu ci dara jawale wu ci dara su ngeen non wangudi ba jog len ñu xol len kon ngeen xamne ngudi ba ken desu ko set ci nañ ko ay yoon limi gatt ci teray bi set nañ ko am yoon ne dafa bëgg deggal waxi bay adi ñom ñoy wangudi ba ñun ñoy ñom wangudi ba hit ñoy ñom tay nak man ci baye la def na tay nak mom ci baye la def keur gi ma jakarlo ne keur gi mu jakkat lol biñ koy bay suna mbokk neeg ye fele la hemon ci garab ge bobo keur bay adi gi neegam nyaxam bi yomba ci dan law mu dan dag xobi diñ ci defal samab tabaski ñu yobbu ko ci dara ja lolu yagna de 1948 la jiddu 1948
lamom mi gëna fi adina ma ci juroom ñatt juroom ñaar fukka ak juroom wala juroom ben mu ci juroom ñaar fukka ak juroom juroom ñaar fukka ak ñeent mu ci juroom ñaar fukka ak ñeent te bima amé ñettal lañ mu seen di te bima amé ñett at lañ ko fi andi lu fi xew xamna lu fi xew ne xamna ko luñ ci mosé defit fekke na luñ ci mosé defit fekke na ko ay jëf jëri ci ndax bayaari jëri jëf bayaari jëri jëf na ngeen ñuy xol bu baax ne na ngeen ko xol bu baax ñu leen def xol bu baax ñoom ñu ngi leen di xol bu baax momat nak romna ci sore sore rombuna fu sore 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 fi may waxe ak yeen ne fi mu waxe ñun amna ñu ko yekte mënu ñoo ñew amna ñu ko yekte mënu ñoo ñew momat leen di andi momat leen di andi momat sedem momat sedem mo xolal nit ñi rek mo xolal nit ñi rek ñun biñ ne imam biñ ne khalifa bi dem na gambi ñun biñ ne khalifa bi dem na gambi dañoo foko ne dañuy rafle mbolo dañoo foko ne dañuy rafle mbolo xolal mbir mi wa xolal mbir mi mom mat ko tollu nak mom mat ko tollu nak yalla ko koy fayé yalla ko koy fayé yalla waccu waam di aljanna ya rab yalla ko daram fitna wu ci kanam ak ci gannaam ya rab waxna yaayam ne ko ne wax na yaayam ne ko seka seka yalla mi la bindoon yalla mi la bindoon lata muy bind momat lata muy bind momat yor la yor la may la momat may la momat nga nefe ak mom nga nefe ak mom boole len yor mu boole len yor fop momat yobbu fop momat yobbu doylo hal yalla mom doylo hal yalla mom assalamu alaykum wa rahmatullahi اللهم اجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها وحدي دفا نسخ ورنا من نياك وايي نك نداو دفا فور امنا نيو بوغون وقت جمعه بنك جمعه جي وايي فوف دفا خات نيار رك لاي نك دي فد لي ني في واخ نييب نينا ما مات مي دوم لا لي سيرن بي دك غوري با واخ ليغي ديمبو لي مي نك نك مات جيروم نين فوكي ات اك لو توپ في لا توك ديمبو مستا جوي نيو ما مات لا جوي dembu neena ba mam hadi bay hadi ci mom ñun mam ci ñun mi ngi doora dem bay mamat mi ngi doora dem bay as mi ngi doora dem bay mi ngi doora dem bay mi ngi doora dem ci mamat mi musta joy neew ba mamat dimanche fi lañu yendu mam mom dimanche bi bako jitu bobu demagul hopital ndax jaral ko mamat jaral ak taxaway mu am ci usra bi motax mi ngi len koy jaale bu baax mom bayam la ci walu digeunte bay mbay ak digeunte mam Aliou Abdoullah Niass ndax fat djom mi jur sama baye ak magal djom mi jur baye bay mi jur momat yo bokku ne baye tabarakallah mam hadi ak mam amadou mi ko jur bokkat mam abdullah yes lolou mbokku munu go gënu go wessu ci amna fenen buri anta qadi anta khaju fi waye liñ bëgg wax rek bayam la te bu ñewon ci jotaay bi mo fi nek kilifa ñi fi nek ñepp ay rakam ak ay njabotam lañu doon waye niñ leen koy jaare di leen gëreem di tambalé ci khalifa bi li ci gëna tuti djuguma hôpital ben yoon djugul fi ben yoon gis na xalé yi ñoom señ as ñom señ cheikh taxaway yi rafet na lool taxaw nañ ko zahir ak batin ñu leen di gëreem bu baax di leen ñaanal yalla te loolu dafa melni ñepp mo lañ ko defal mama domam la xaritam la dina tax xet dara nga bu nek defal na ko ko mag dafay bëgg xaaliss daf koy jox xaaliss mag dafay bëgg lek bu neex da koy togg fi yobbu ko mag dafay bëgg ndawal buñ togg da koy jël diko ko jox diko wéttale diko téléphoné baax ci mom lool te loolu ñun ñepp xam nañ ko man mi sama xarit la tay ñi seen kenn gisu ko wa ka man khalifa ñepp ñu lañ ci jullé gi té ñu ci bari man mi ma tax ñu xam ko lu xew ñu seen mo fa man kon ñi gëreem bu baax di jéggulu kaddu yu fi yëkëti yalla ñu yalla ñu yalla yor ci suñu musiba uutal ñu lay ñak mamad yalla ko yalla xaré aljanna ñu koy jortal yalla yalla won ñu upp ci mom yalla wut ko ci kanam wut ko ci gannaam yalla dekk ak moolana cheikh dekk ak mo abdullah niass dekk cheikh ahmed tidiane dekk ak gañu wax ñepp lo fek ci wax ji baax ak yalla la ak kilifa yu fi wutu ci am mangi jamm ko xew la wax la allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ko fi wutu ne ko non do wax ndax li ci wax rek ko doy def ne ñi ngi wax ak inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di ñaan yalla mu yoy ñu ci suñu musiba te huuto la ñu gën li ñi ñak na mama la ko nit ñi sédé ci tan ko ñu ma jël ñu ko tara doon sax ñu ci nek rek doy ne julit bu jëm halaka la yobal na julit la di jall la talib bayla na bañ na talib bayla xam nañ ne ti jall la xam nañ ne itam julit bu baax la mo tax li gëna tawé ci suñu yaakar moy def biko yalla def moy talib bay
doot ne ko dekk ak bay nek di tay na bay doot ne hit ko bok ak bay rek nek di tay na bay nit man na jege bay du nek tay na bay nit sori lol nek tay na bay lol yepp nak ay ngeureel la yalla moko jox jam bu ko xop mamad ni yalla jox na ko lol kon mamad ni ñepp la ko wara ñe way duñ ko jori ne dengal ñu séré ci mom ci mbokk bi te gannaaw du rafetale digante mom ak boromam rafetal digante ak mbokk bi li ci def lepp rafet kon dañuy wax rek li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon ku am bëf bu mel ni na nga fàttale ko sama bëf ci yow lu mu diis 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 buy fàttale ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dama woy bu loolu sore hit nañ fàttale ko bàyyi rek buy fàttale ko bàyyi ci suñ bëf yi lu mën a mel danañu ko mën a muñ mamat mi dem nii ne xam na ne ay baayam ñu baax la ñu woon ay maamam ñu baax la ñu woon waaye loolu yëpp dafa xamoon ne lii yëpp ay fondement rek la taxee na nag ba tabax ca kaw fondement yooyu lu baax bu ñu tabaxu loolu itam lii du ko xawar benn njëriñ moo tax xamoon na li ko war diggante ak yàlla mu def ca la war a def lépp nekk tiijaan def ca la war a def lépp di dox diggante këram ak jàkka yi ñëpp seede ko te loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp ku ngeen gis mu def lu mel noonu na ngeen ko seedee ne ku gëm yàlla la taalibe tiijaan la daan teewee géemi wasfay da ngeen si amada tiijaan yi wax mu ne xutbu yu mag yi ak waliw yi buñ gisoon li yàlla préparel ay taalibeem ñoom ñëpp danañ jooy ñaxtu ci kanam yàlla ne yow yàlla joxoon ñu dara kii ci kuréel boobu la ko yàlla boole taalibe bàyyi la bàyyi moo gëm ñe kenn du ko bëgg lu ma koo xam ne yow da ngaa texe kon kii mën na dee wax ne ku texe ku doon dox ci kaw suuf la liggéeykat yi bàyyi la woon bàyyi na képp koo xam ne liggéeykatam nga da nga jox sa càkkute fii ci àddina te da ko jot fële ëllëg ci àllaakara àllaakara lan fay jot mooy lan bàyyi dalal la nekk ak yow nga nekk ak moom mënuñoo xam lu gën a kawe loolu mënuñoo bëgg hit lu gën a kawe loolu kii fii la nekkoon dëgg ak bàyyi te mu nga nee dëgg ak bàyyi kon nag ñun xamul dara lu ciy wax ñu di ñaan yàlla mu may ñu xolin mën a muñee lii muñal doomi aadama rek lañ koy wax muñal moom doomi aadama rek lañ koy sant waaye tabax yeeg weñ ñi ak mala yi kenn du leen wax ne leen muñ leen lu mel ni nag ku ko am muñ ko yàlla dana la yool ñetti téeméeri daraja daraja ju nekk moo gën a kawe asamaan ak suuf yal nañu yàlla may xoli mun buñ ko xamee danañ am lu gën fuuf mamat lan la ñuy am yàlla ci boppam la ñuy am kon yàlla danañu uutalal danañu jox itam lu gën mamat ñu ngi ñaan yàlla kon ñu faroon yàlla dafa yàlla uutu
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.